voilà waaye waa gars yi def nañ calcul bi nee nañ ñun bi ñu toogee léegi bu dee 120 la ñu waroon calculer indépendance ak léegi ñun benn lañ ci 1 sur 120 6 mois yi ñu jot a defagum ci 6 mois yooyu ñu liggéey ci lii ci mbay mi te noonu ci liggéey lu mel noonu feneen ak feneen ma ne su ma fi dellu siwaat ci élection amaana élection présidentielle 2029 lay doon incha allah waaye dinaa fi dellu siwaat en tant que premier ministre ñu daje toog waxtaan ci pôle bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci pôle centre bu ko defee bu ñuy dellu si 2029 di ngeen ñu wax ndax li ñu waxante woon ak yéen liggéey nañ ko am déet buñ ko deful nee na ñu fi ñukk ngeen voter keneen parce que loolu rek mooy politique ba tax nag honorable wax na lu jëm ci càmm gi